اللهم اطرد عنا الأشقياء وارزقنا مودة الرحماء. ñun dellu ci góor ga ndeysaan yow mi nga xam ne yaa gën a màgg ci ku ñu tudd allahu akbar yow mi gën a yell ci ku ñuy jaamu kii mooy Yasxar baayu maamu Muusa sama baat suufeelu na ci yow yàlla saay rangoñ tuuru na ngir sa jëmm ji ak sa màggaay yàlla sa màggaay yëkkatiku na yàlla nag ma yërëm yow mi yàllay dëgg ji ku dul yow du yàlla yow sama borom am na ku dugg si day kii mooy Yasxar baayu Imran baayu Muusa góor gi bul jàq yow yaay kan man Suno lañ may tudde sama baay mooy Naafiya ci ban nit nga bokk man Égypte laa bokk sama cosaan mooy ci buur yi sa yére daa rafet lool dama lay wax dëgg waaye bul jaaxle saa baay texu Firawna mi buur bi la bàyyi Firawna mooy bàyyi te xam de ñoom ñaar seeni bàyyi bokk ndey ak baay baayam moo jiitu moo yore woon état bi moom lañ doon wóoye borom doole ji bari ji doomam ja moo gën a tar sax aw ay ci moom mooy Firawna mi fi nekk yow ndaw Misri bi yow mi nga xam ne yaay doomu bàyyi Firawna noo xamee sama bërëb bi ginnaaw ñaari weer rek fii daan naa fi ñëw ci may yooru di la déglu rek waaye boobu daawa yëg ni maa ngi fi ñëw léegi loo bëgg dama jaar ci say expérience ma déglu say ñaan ma gis la jëmale woo sa xar kanam ji ci jëm wala ay yàlla wala ay ndënd sa diine daal yéem na ma sama xol jeng na jëm ci yow kon léegi loo bëgg fi mu nekk nii dama bëgg nga xamal ma sa diine man de jébbal naa sama jëmm ji yàllay kenn ki yàllay dëgg muy sama yàlla di yàllay lépp lu manti doon mooy yàllay dëgg ji moo ma amal ci lëndëmi suuf yóbbu ma ci sama ndigal baay génn ma ci sama roxumu yaay jaarale ma ci ndaw ci ngone mu may ma ak dégg ak gis may ma xol mu wërsëgal ma mu leel ma mu nàndal ma kon bii ban diine la diine bii moom ban diine la loolu mooy lislaam muy ak jébbalu ci yàlla allahu akbar diine jébbalu ci yàlla noo xame boobu diine yàllaa ma ci gindi rek ci ak mbaaxam ak li nga xam ni ci jaar-jaar yi téere Ibrahim jàng naa ko ca nga xam ne ñu ngi ko jànge ci kàddu yàlla mu digal leen mu jàngal ko nit ñi xamal ko ña ca des loolooy diine lislaam foofu la jaare ndax yow ab yonent nga déedéet mukk duma wax ci yàlla lu dul dëgg kon yonent boobu ngay wax ni ci moom nga xam ne lislaam mooy kan yuusuf doomu yaqub doomu isxaaq doomu ibrahim da nga cee jublu ibrani boobu nga xamee ni ca misra la nekk depuis 300 at kay moom la kon yow gëm nga Yuusuf ndax yow ci kaw gi nga bokk diine ji diine yàlla la yàlla mooy borom nit ñëpp xàmmewul kaw kaw wax ku dul kaw kaw Firawna ngi noonu ginnaaw ba mu ñaanee yàllaam ja nag
Haamaan feeñ na fa nee na ko bis ni tey danaa Haamaan a ngi ni gis ngeen lim sol léegi nee na ko Firawna nee na ko nommé naa la yaay premier ministre kenn du wuuteeg yow ci ay xalaat kenn du la mooy ci sa ndigal loo wax ma exécuté ko ma wéyal ko waaye Haamaan da koo nax ba dugg si fii rek ñu bàyyi loolu xel waaye ñu xool yeewuteeg Haamaan fu mu toll ndax comme que am na pexem ba fexe ba bokk ci état bi léegi mooy main droit mooy loxo ndeyjooru ki nga xam ne mooy Firawna ci palais bi buur nag bu toogee ñëpp day ñëw nuyoo Naafiya mi ngi dugg si moo jiite Zahriya mooy bàyyi texu Firawna ànd na ak ñaari doomam Ano ak Sino déglu ma yow Firawna mi nga xam mooy kilifa gu màgg gi yàlla yee ko jur bis bañ ko tegee ci état bi ci la ko yàlla yu jur doomu yàlla ji amul jege ñaare ci wàllu askan lépp luy askan deñ na ci moom lu jëm ci wàllu nit deñ na ci moom ba mu nekk yàlla soo mënta bañ a wax leen waxal askan wa jëm ci wàllu suuf lu nga xam ne jiitu na kon neel bàyyi texu yàlla ji ci deret ci jëmm ndijaayu bàyyi yàlla ji ci yaram doomu yàlla ji ci yaram soxna si yàlla ji ci yaram noonu waaye wax bàyyi texu yàlla ji papa yàlla ji loolu amu fi kii amatul askan ci wàllu bàyyi mooy yàlla ju mag ji waaye wurus wa nga xam ne mooy jamaawu màgg wa ci jëlu ci wàllu yàlla ji màgg na àgg na ci kawe waaw sori na lépp luy ak jege ñaale kon kii mooy yàlla ju mag ji tàgg na ko nag léegi ñi ngi joxe ndigal nag pour Ano dugg si ak njabootam gis nga day ñaar ñi mu àndal doom ji gis nga ma la kële moom sujootul waaye ñi des sujoot nañ kii lan moo ko tax jébbaluwul ci man sujootul sama kilifa gi kii wan ko ginnaaw kii daa dofum xel daa dof daa feebaru xel bu fekkul woon da ngaa yónnee ci man ni naa ànd ak sama ñaar doom kon moom mii na fa toog moom du ànd ak man ndax sa màggaay gi moom yëllawu ndax damaa xam ni daa dof jikkoom dafa yàqu xolam dafa yàqu ba tax su jootalu la yaa ma wax rek naa àndaale samay doom àndaale ko waa kii ci des nag moom cay bu boo ko mayoon ndigal ba mu wax di nga xam ni kii mooy kan sama doom ji may ko ndigal mu wax rek waxal ñu dégg kii mooy Ano bu ma yàlla ju mag ji joxee ndigal kon dinaa sant bu baax dinaa way mboyu mbégte ma wàccee biddéew asamaan yi ma tàllal géej yi ak or yeeg jamaa yi lépp ci jóge ci montagne yi ma gaaral ko yàlla ji fay yépp dama koy wéyal ci sag suuf ma teg ko say suufi ndëggu ak sag màggaay loolu la ku ko tagg kii moom mën naa nekk kii moom ku baax la kii moom xelam baax na kii moom mën naa ànd ak moom waaw Haamaan testé ko nag nattul ak yeewuteem ñu xool fu mu toll moom laaj ko ay laaj cey waa kii nu mu tudd sax kii Ano la tudd Ano tontu ma ni mu gën a gaawe lan moo teew ba pare jóge fi ak lu fi jóge ba pare teew lu teew jóge fi ak lu teew ba lépp lu Firawna bëggul moom mi yàlla ji loolu nekku fi donte teew na sax lépp luy kontaan loo yàlla ji loolu mi ngi fi ci xol donte nekku fi sax mi ngi fi waaye macha allah waay jaajëf ndeysaan yow moom seet dégg nga laaj ba de alxaadirul xaayib wal xaayibul xaadir ka ca say tontu